Kër Dabakh Textile borom tissu yu baax yi ak mënaan service bi leen di jaay ndox ak boisson seddalal leen ko ba pare livrer leen ko moo leen di may seen spécial Mame Abdou. دار الهنا وكذا الغنى وكذا المنى دار الحبيب قلوبنا تهواها. jaaxle jeex na ci àdduna Kër Dabakh Textile mi ngeen taamu ci ay xeetu tiseem moo leen indil ay tissu yu amul fenn ci àdduna bi xoolal mi li nga xam ne moom mooy ay jasineer super mignon gold ci Kër Dabakh Textile pom daal du moroomu néew waaye Kër Dabakh foofu ngeen di yem ñu ni ma déedéet ñu indil leen ay mbasin riche yi nga xam ni tubaarkàlla macha allah dañ koy sol xam ni ndaanaan dëgg nga loolu Kër Dabakh dong nga ko mën a amee waaye la ñu indi ca Barode Marie Gueye xale jigéen yaa ngay daw di daanu ndax Barode Marie Gueye ci Kër Dabakh waaye foofu ngeen di yam ñu ni ma déedéet indi leen ay vax yu amul fenn ci àdduna ay vax Itaget ay vax Zava waaye la ñu indi ca Val Suisse ba moo fa toog ci Kër Dabakh foofu ngeen di yam ñu ni ma déedéet dañuy bañ xale góor yi mere ñu de moo tax ñu indi leen li nga xam ne moom mooy ay filafil ak ay taybo ci Kër Dabakh Textile fan la ñu nekk ñu ne ma Géejawaay marché bu bees ma ne leen ak fan ñu ni ma Pikine marché Zeng ci Kër Dabakh boo leen jëkkoo rek dee leen baale pom du moroomu néew ci Kër Dabakh Textile ay xeetu baax dong la Kër Dabakh ñoo sell ñoo wóor kenn du yéen ci tisi. Kër Dabakh Textile boo leen bëggee jot dangay woote ci 77 287 61 93 wala nga woote ci 78 465 38 24 wala sax nga woote ci 77 500 01 33 Kër Dabakh Textile ay baax rekk la. daarul hana wa kadha al ghina wa kadha al muna daarul habibi qulubuna tahwaha. daarul habibi qulubuna tahwaha. daarul habibi qulubuna tahwaha. hiya taybatun tabat li tibi usuliha ومدينة رب السماء سماها. الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Amine TV ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di dellu si waat nag ci seen spécial bi nu leen digoon ci Mawlana Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu borom 14 septembre nga xam ne ñëpp xam nañ ko boo ne 14 septembre rek ñu ne Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu ngir ci la yàlla dogaloon bésu génn àddinaam wala yéegug ruuxam dellu ci boromam subhanahu wa taala mbokk yi looloo tax tey ji nag seen chaîne bi di Al Amine TV di chaîne bi ngeen wóolu di chaîne bi ñëpp wóolu defal leen spécial ci ma Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu ñu koy ànd ak Oustaz Kébé incha allahu taala yéen a ngi koy dégg léegi ak suñu reporter yi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi incha allah waaye lu jiitu loolu ma bàyyi Oustaz Kébé nuyoo ak mbokk yi ba pare ñu delluwaat ci terrain bi incha allah yaa Oustaz ñu ngi lay nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Babacar asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu mbokk yi nga xam ñëpp ñi ànd ak ñun ci Al Amine TV di rafetlu seen taxawaay bu baax comme ni ko sang bu waxee parce que ni ànd ak yéen ci bis bu rëy boobu nga xam ni bu mag la si ñun. ndax ni mu demee la dañoo amoon góor goo xam ne gu baax la gu tedd la gu ñu xam si ay jikko ak muamalaatul xasana bis boobu la ko yàlla moom moo tax bis boobu mën ñu koo fàtte mukk ba yomal xiyaam dañ koy fàttaliku di si jariñu si jikko yi ànd ak ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ñëpp si Al Amine TV incha allah ñi si ànd ak yéen léegi si kanam. jërëjëf yaa Oustaz ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jaajëfal téléspectateurs yi ànd ak ñun ci émission bi waaye itam di jaajëfal suñu techniciens yi ak suñu caméraman yi yaakaar naa Oustaz balaa ñuy dugg ci waxtaan bi comme wax nañu ne ma Abdou lañ bëgg a waxtaanee spécial du ñàkk moos ñu dem seeti suñu reporter yi nga xam ne ñi ngi ci terrain bi mën nañu njëkk a seeti soxna Amina yaakaar naa moo jiitu soxna Mami nañ jël soxna Amina incha allah mi ngi woon ci terrain bi. moom itam soxla nañ mu defal ñu benn portrait ci Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu bala ñoo dugg ci émission bi pour rek ki nga xam ne mi ngi seetaan te yàlla def xamul woon lu bëri ci ma Abdou mu defal ñu ko benn portrait kon soxna Amina ñi ngi lay bàyyi nga defal ñu benn portrait ci ma Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu ñu door a dellu si waat ci plateau bi incha allah. Dimanche 14 septembre 97 umma islamique bi yëpp
am tiis ak njàkkare asamaan si niis nit ñi ko romb muy jooy ngir jooy ki nga xamante ni si moo fi jugee ki fi jugee di ko màgg nekkoon ci xoli moo xam murit nga tiijaan laayeen mbaa xaadar mbaa sax ku du jullit ñëpp di ko jooy bokkandoo tiis bi ñun ñëpp yemoo li nga xamante ni si mooy génnub àddina maam Abdou Aziz Dabakh ñetteel bi xalifa Cheikh Seydi Hadji Malick suñu waxee alxaaji Abdou Aziz xel dina dem ci ki nga xamante ni si mooy way juróom bu góor Cheikh Seydi Hadji Malick mi nga xamante ni si mooy pionnier tijanisme au Sénégal waaye itamit way juróom bu jigéen di soxna Safiyatu Ñang aram ngonko du Njaay faama Cheikh Alxaaji Abdou Aziz mi ngi gane àddina ci atum 1904 ca Tiwaawan ci noonu maam Abdou Aziz Dabakh fépp foo xam ni rek nit ku baax teg na fa tànkam rek macha allah doon na ko fa teg dal na li nga xam ni mooy alquran ak lépp loo xam ne rek ci wàllu tarixa bi rek jàng na ko mi ngi toog ci xilaafa gi ci le 29 mars 1957 ginnaaw bi nga xamante ni si magam ji di Seydi Aboubacar Sy ak Serigne Mouhamadou Mansour Sy làkkoo ginnaaw bi mu toogee ci xalifa bi nag maam Abdou Aziz Dabakh yamul rek ci Sénégal waaye itamit génn na ci yeneeni réew lu ci mel ni Maroc Arabie Saoudite États-Unis France ak li nga xamante ni si mooy Mauritanie ci loolu nag defoon na benn discours bi nga xamante ni si ma ngi ko defee ci Màkka ci atum 1965 ci discours boobu ci congrès islamique fan lañ ko gën a ràññee ndax li nga xamante ni si mooy maîtrise bi mu am ci langue arabe voyage yi ci des nag ma ngi ko defee ci li nga xamante ni si mooy ci Afrique maam Abdou Aziz Dabakh yemul woon rek ci li nga xamante ni si mooy ci ay voyage waaye itamit daan na yëngu ci li nga xamante ni si mooy wàllum mbay ak wàllum njënd ak njaay ba ñu takkal ko li nga xamante ni si mooy ab raaya ci atum 1965 maam Abdou Aziz Dabakh doon na def li nga xamante ni si mooy di dox tànku mbokkoo ci wàllu tarixa yi demul ci loolu tamit daan na tagg Seydina Muhammad ci li nga xamante ni si mooy ci burdu ya ba tax na taalibe yi sax dañ daan yàqamti di teewee burdu maam Abdou Aziz Dabakh ca baatam bu neex ba maam Abdou Aziz Dabakh mi ngi génne àdduna le 14 septembre 1997 mu tombeek dimanche ki ko fi wuutu ci xalifa bi di Serigne Mansour Sy borom daara ji mooy ki ko fi wuutu maam Abdou Aziz Dabakh ñu koy jooy ba tey te noppee guñu di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. jërëjëf mbokk yi téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Amine TV gis ngeen portrait boobu Maulana Cheikh Alhaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu ñi ngi jaajëfal soxna Amina bu baax nag fa tabarakallah ci ni nga xam ne noonu la defee portrait bi rafet na macha allah te mucc na ayib itam jaar na fi mu war a jaar c'est normal nit ki boo ko waree waxtaanee ñu xam moom mooy kan ak ku ko jur xam jaar-jaaram xam ci njàngam donte def ko tënk waaye incha allah oustaz Kébé dina ñëw gën koo yaatal ci fànn boo xam ne am nañ yaakaar dégg gi dina gën a neex mbokk yi su ngeen gisee tey nag ñu def plateau spécial ci Maulana Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh boroom xam-xam yi dañu wax ne inda dikri salihaati tatanazzalu ruhamaat maana dañu ne barab bu ñu toog di waxtaane nitu yàlla wala di waxtaane nit ku baax yërmande sunu borom day sotteeku ci barab boobu c'est-à-dire que déjà ñun am nañu benn njëriñ mooy ñi ngi tànn benn jaamu yàlla boo xam ne liggéey na liggéey bu rëy ci lislaam ba ñi mu jamonoonteel ñëpp nangul ko ak mbaaxam ak sellaayam ak yiwam kooku toog di nettali ay jaar-jaaram du ñu jural lu dul yërmande sunu borom di sottiku ci ñun te loolu aman na bu doon suñu jëmm yi doy di kese duñu ko am ñaareelu njëriñ bi ci des mooy dinañu dugg ci ay jikkoom danañ dugg ci njàngam danañ dugg ci ay jaar-jaaram loolu képp koo xam ne yaa ngi doon dégg ma Abdou nga sopp ko roy am nga royukaay parce que nit mënul roy ku mu xamul léegi nag buñ la tegalee portrait bi détaillé la dundam yow war nga xam ndax man am naa royukaay wala awma royukaay moo tax awma royukaay kenn du ko wax da nga naan est-ce que xamal nañ la koo war a roy buñ la ko xamalee rek nga mën ko roy te buñ duggee ci waxtaan bi di ngeen xam ne
Mawlana Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh royukaay la. benn laa ci njëkk a wax ci li may dooree mooy bi ci njëkk ginnaaw bi mu mënee ndamoo ay waajuram parce que ku ñu ne Cheikhul Hadji Malick moo la jur te tiitaroo woo ko te am ñuy tiitaroo juddu te kuñ ne Maodo moo la jur doy na succès ci nitu àddina mais bu la yàlla ñoree da nga xam ne du juddu lañ war a tiitaroo alhamdulillah moom bu daan jël exemple sax dafay préféré jël ko ci yeneeni sëriñ su demee ba mu laaj mu tudd baayam day jéggulu ba pare door koo tudd na ngeen ma baal de daan ne Cheikh Al Hadji Malick du wax sax ne sama baay loolu benn tegtal lay wone mooy nit ku nekk da nga war a gëm ne sa effort la yàlla di fay am waajur yu baax nag lu baax la parce que mën nga am benn pourcentage ci mbaax ndax ku boroom xam-xam jur jàngal la ku baax ku mu jur deretam wàcc ci yow mbaax mën na la yomb waaye ànd ak loolu yëpp moom dafa gëmoon ne benn jaamu yàlla la ci biir jaamu yàlla yi gënuma kenn loolu la gëmoon déjà loolu rek mën na débloquer société bi nga xam ne ñu bëri defe nañ ne ñoom dañoo rëy parce que dañoo bokk ci yax bu rëy non gëmul woon yooyu. beneen bi ci des mooy njàngam soxna si junj na ko léegi Cheikhul Hadj Malick moo ko dalal waaye nag jaar na ci ay sëriñ yu bëri sëriñ Hadi Touré moo ci gën a siiw waaye du moom dong la jaar ci loxoom. li tax ma taamu njàng fii Sénégal dañu aadawoo di bëgg lu yomb. boo waxee xam-xam bu bare wala ñu ne doomu sëñ Touba la wala doomu Alaaji Malick ñu ne ëy dañ ko sol kii kenn mënul mel ni moom ça c'est faux da ngay góorgóorlu nga jàng Cheikh El Hadj Abdou Aziz dafa dem jàngi daara njàng mu metti nag njàng bu metti wax nañ ne dem na ba ay mbokkam di dem ci Cheikhul Hadji Malick sax naan ko sa doom ji dina dee ca daara ja c'est-à-dire kooku lim lay woon mooy xam-xam dañ koy ñaq xam-xam dañu koy jàng boobu leçon la ñu jox boo xam ne mooy ne jullit yi dem jàngi seen diine mbokk yi balaa may gën a xóotal di ñëw ci njàng mi ak ci jikko yi dana ñëw ci jikko yi waaye dina ñëw itam ci njàngam ak déggu arabam ak doxam bi nga xam ne soxna si junj na ko parce que wër na te wër am na beneen xeetu xam-xam bi nekk ci wër ak ni mu doon fédéré nit ñi yooyu dinañ ci ñëw léegi ci kanam mais damay bàyyi oustaz Kébé mu dellu si waat ci yaatal googu incha allah su ko defee ñu dellu si waat fi ñu nekkoon yaa oustaz kon gis nga portrait baa ngi noonu soxna Amina def na ko ba noppi ñu ngi ci spécialement Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu fii ci Al Amine TV nga lay bàyyi rek yow tamit nga joxe sa participation incha allah bismillah. waaw macha allah imam loolu am na solo xam naa fi nga daaneele foofu la ñuy yëkkatee ndax lu ñuy wax wàllu xam-xam yonent bi dafa am lu mu si jàngal lu am solo ki nga xam ne soxla na dara si àddunaam na sàkku xam-xam ku soxla cër si àllaaxiraam na sàkku xam-xam ki soxla cër si ñaar yëpp kooku na sàkku ci xam-xam ndax amul looy jëfandikoo ci àdduna di ci am yaakaar wala mën la jëriñ te xam-xam jiituwu ci maam Abdou melul luñ koy royee lu dul lum jàng ba àgg fa ci xam-xam jëfe ko ndax bu jàngul woon nan lay xamee sunna yonent ba koy jëfe bu jàngul woon nan lay mën a xamee liy jëriñ doomu aadama yi mu koy def kon képp koy déglu rek wala koy bëggee nekk soppeem war nga taxaw pour sàkku xam-xam loo mën te boo ko soppee war nga bokk si ñi koy défendre te mënoo ko défendre te taxawoo xam-xam comme ni mu ko taxawoon moom lu ko mooy loo ko sopp fukki at benn nit mën na ñëw wax la si benn wax ci benn minute nga bàyyi ko ndax wéru woon ci xam-xam ci ni mu ko waxee te doomam ji baax ja maam Cheikh dafa am lu mu jàngal lu am solo ci wàllu xam-xam moom dafa wax lu gën a garaaw muy af naytu baatu fanaa asbaabal xayaat dirasatan kon ndekee dund doomu aadama yëpp xam-xam la moo tax papam daan na faral di wax ni li ko gën a yéem ci nit ki mooy koo xam day xëy soo ba ngoon amul bind bees Alaaji Malick mësul nanguloo si dundam nee na lu mu gàtt-gàtt na nga dem jàngi bind soo ko mënul jar na sax nga teg benn masala xam-xam nga werante si bind génn ca sax waaye nee na ëpp na si dund doomu aadama muy tëbal dund benn yoon moo tax Sëriñ Aliou Ngueye nee na ba ni mu génn àdduna teewul woote na di joxe bind ak lu ko feer bi sonal waaw kon yooyu mat na bàyyi xel góor gi nag buñ ko waxee dañuy commencé si fa mu ganee àdduna fa mu juddoo bi maanaam pour nga mën kaa wax loo xam dafay jëriñ doomu aadama yi ndax ñu koy yaakaar ak di ko déglu ñoo tax boo xoolee ci dundu papaam Seydi El Hadji Maalik radiyallahu taala anhu ndax jëfi doomu aadama ak maqaamam tolluwaayam day feeñ ci ak njabootam moo tax ci gàttal histoire ni Seydi El Hadji Maalik fi mu jaar si wàllu jàng xam-xamam ak lim daj ci àdduna ba samp la muy samp Tiwaawan ba àgg fa muy àgg jaar na fa ba yàlla may ko njaboot gu mel ne Serigne Babacar radiyallahu taala anhu moo tax boo gisee ci wàllu installé def lu bees teg ko pour mu jàll loolu ku mel ne si yàlla xalifa ki ëpp ko doole waaye Seydi Hadji Malick bi mu fexee ba teg ba pare dafa woote daara pour jàngale xam-xam
moo tax jamono yooyu bi ko yàlla mayaate beneen jabar gu góor bu topp ci Seydi Hadji si sëñ Babacar ñëpp xam ko ci wàllu xam-xam muy Alaaji Mansour moo taxoon ñu dëppee ko daara ji mu mën ko daan jàngal ñu moo daan jox bind nit ñi ak jinne yi daan ñëw Seydi Hadji Malick waaye bu amee xam-xam ba toog ba pare dafa am loo war a def muy islaax googu Alaaji Malick doon def na jamono jooju ci la maam Abdou ganee àdduna si ñu jàngi histoire boo ko xoolee sax xam ko ci dundam ni noonu la demee ndax su yaayam maam Sofi dafa yeex a am njaboot gu góor dem na ba wàllu ñaan ci la jaare ak cër bu mu jox Alaaji Malick Seydi Hadji Malick ak adiye bu mu ko joxoon ni ko ñaanal ma yàlla mu may ma ay doom yu góor ñaan ba ko Seydi Hadji Malick ñaan le ñaan googu nag ca la Alaaji Mansour ñëwee ak Seydi Hadji Abdou Dabakh Malick radiyallahu ta'ala moo tax foofu mu ñëwee ci papaam moo tax bi ko yàlla indee si àdduna bi lépp lu dem si wàllu islaax rek góor gi taxaw na pour man ko ndax fi mu gën a si àdduna la te loolu jàngat bu am solo la ñun ñëpp ñu tiré si leçon yi bépp nitu yàlla wala bépp góor sa dund war nga koo di sellal loo man sa dund foo ci toll defa la ca war ndax lu la ca yàlla duppee rek mu mën a feeñ ci loolu waaw xam naa loolu ñu doon tënk waaw ci commencement bi incha allah ñu bàyyi la nag imaam mu continuer ba ci kanam. jërëjëf yow Oustaz macha allah am na solo te effectivement loolu mooy njëriñu nga nekk doomu borom xam-xam loolu mooy njëriñu nga nekk doomu nitu yàlla parce que jeexantal ba day feeñ ci yow. gis nañ fi koo xam ne nee na daa mën a bëre ñu ne ko tax nga mën a bëre mu ne xaalisu mbër lañ ma ngénte kon ku ñu ngénte xaalisu xam-xam xaalisu alquran soo mënul alquran di nga jaaxal say mbokk voilà Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh nag chance boobu la ko yàlla mayoon wax nga léegi ci xam-xamam li nu ciy ñëw ci tënk mooy junju naa léegi ne njàngam metti gi mu metti woon tax na ba ñuy dem di wax Cheikh El Hadji Malick ne ko ma Abdou Aziz Dabakh mii soo ko jëliwul ca daara ja day dee boobu mi ngi ci Serigne Hadi Pam Maxtaar nettali na lii ay yoon nee na ba mbokki boppam yi jege baayam sax dañu daan wax ne boo jëliwul kii dina dee jàng jarul li mën nga koo jël nga jàngalal ko sa bopp waaye Abdou la muy daj fële boo moytuwul du àndaale bakkan waaye Cheikh Hadj Malick xam na ki mu jox mooy kan xam na lim bëgg doomam doon ëllëgit te yàlla won na ko terewul rek mu waslu àq ci wàllu mbokk ba ma Abdou ñëwee mu laaj ko ne ko Abdou noo def ak daara ja mbaa njàng maa ngay baax mbaa sonnoo leen mbaa nangam mu ne ko papa daara kay dina metti waaye Serigne Hadi mii day lu la waay mën a wax lu dul ku bëgg am yàlla boo àndeek moom di nga am yàlla dara ñoru ko lu dul yàlla ak mbaax mu ne ko alhamdulilah rabbil alamin doom sama yaakaar tasul xamoon naa ne lii rek nga may tontu xam nga xale bi bëgg a des ca daara ja kooku kenn mënu ko faa jëlee xamuloo ne bu ma Abdou bëggoon a ñëw mbokk yëpp bëgg mu ñëw dana nekk pression ci Cheikhul Hadj Malick muy xalaat ne na ñëw mais ma Abdou mi bëgg a toogal boppam loolu kenn amu ci pexe te moom xam na ne yàlla rek la doon wut kon loolu doon na wone ak dogoom ak bëgg xam-xamam ak bëgg yàllaam bi nga xamee ne yàlla def ne jeexal na loolu itam ci àlluwam njàngum alquranam ñëpp xam nañ ko ku ne xam na ne moom man wax naa bokk na ci li ma gën a neex ci moom ni mu nekkee révolutionnaire xam nga fii ñi nga fii gis ñuy jël ay concours alquran ñan ngay dégg ñuy rek ay Abdul Basit Khudayri Matrud foog nga woy neexaliinu arab ma Abdou moo ñëw dindi loolu moom dafa ñëw indi baatam naturel te dàq leen alquran soo tegoon kasetu ma Abdou teg fii keneen kuy tajwid nit ñi ma Abdou la ñuy déglu te montant royul benn naar c'est-à-dire loolu dafa siggil der bu ñuul te njàngum alquranam amul ku ko mën a bànneexoo ci xol ak a neexoon nag ñu préparé woon ko ba jàngaloo ko ci kaamil mais malheureusement ay quelques suuraat lañ ci am daan nañ ko teg RTS ndeysaan mag ñëpp ko daan déglu benn mag nee na ma Serigne Fallou Mbacké bu ko daan dégg day bég ne wallahi nii rek lañ ko jàngee de waaye ni mu koy defee day moo jaaxal ñëpp moom rek la ko yàlla may gis nga mag ñi ni mu baaxee kon ma Abdou Aziz Dabakh bi nga xamee ne yàlla defal na ko loolu mu jàngi xam-xam ñëwaat ci loxo Cheikhul Hadji Malick Cheikhul Hadji Malick yeggaleel ko tarbiyaam joxaat ko wird wéttale ko ab diir door koo bàyyi ak Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu moo tax ñoom sëñ Babacar bàyyi ak Serigne lañ ko def même soxna Safiyatu Ñang loolu la daan wax danaan wax ne Serigne Babacar juraluma la ay rakk ay jaam laa la jural ndax sëñ Babacar xam na leen a mën a jur waaw bul jàpp ni ñii say rakk lañu Abdou Aziz ak Mansour ngeen baal ñu moom moo sañ wax lool ma Abdou Aziz ak Serigne Mansour mu ne ko ñii duñ say rakk say daam la
maa Abdou Serigne Babacar Sy Serigne la ko def nee na gisul ku ko ëpp cofeel ci Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu parce que xam na dimension Serigne Babacar Sy ci wàllu yàllaam te xam ne li mu ko gunge itam ak fa mu ko yóbbu maam Mansour kadalika xam nga ne moo yoroon tarbiya Cheikhul Hadj Malick mag ñu bëri ñu doon naanee ci Cheikhul Hadj Malick ku ci ñëw maam Mansour lañ lay boolee moo lay mottali sa tarbiya moo lay jox wird mooy defar say ijaaza mooy toppatoo yëpp loolu li mu doon wone rek mooy kër ga moo nekkoon daara joo xam ne képp ku fa ñëw rek di nga jëriñu ci wàllu yàlla loolu benn aspect la woon ci wàllu xam-xam daf ko jàngi. waaw macha allah comme ni ko imam waxee léegi rek ma Abdou Aziz Dabakh mënuñu ko wax nag te jëluñ exemple ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku doon roy ay jikkoom la te dafa am loo xam ni Seydina Mohamed rek lañ wax ci histoire ni moo ko mas a def muy yowmal xisaab bis ba nga xam bis réglé bala kenn ku nekk am na charge boo jëlee sa bopp yawma yafirul mar'u min aqi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani li kulli imri minhu yawma sha'nu yughni kon kenn ku ne yaay na nafsi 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 fan laa mën a rawe nan laay def ba dem àjjana loolu mooy sa problème Seydina Muhammad la ñu wax ne moom moo jóg taxaw fàtte nafsi mais jël ummati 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 sama xeet ñi may yaakaar ñi may xaar loolu jullit bu nekk war nga jël sa matuwaay si loolu maam Abdou nag moom mësul taxaw pour moom rek boppam maam Abdou Dabakh mësul taxaw pour kër gi mu bokk mu Seydi Hadji Malick mësul taxaw ngir tarixa mu bokk muy tarixa si Ahmad Tidiane Maulana mësul taxaw ngir islam bi rek mais adduna bi sax da ko lépp la yóbbaale loolu lu am solo ndax papam moo ko ñaan loolu mais moo ko sasoon loolu waaw wayam yu am solo yooyu mu ko wayee nga xam ni moom la ñu wax ni bi maam Abdou gën a nekk xale bu ko daan jox mu téye ko si ñaar loo xam tedd ya dafa am baat yu mu daan sànni si kanamam ñu koy dégg baat yooyu nag moo def jeexintal si maam Abdou radiyallahu taala anhu dinaa ko yaa uddati fii shiddati nga xam nga lu am solo la ndax kalima shidda mooy loo xam ni tartar la métti na alaaj maay ni ko sama métti yëgatuma ko depuis nga sa gane àdduna ndax xam naa ni bis boo màggee rek métti dootu am si man loolu moo tax képp kuy jullit baa nga ne si àdduna bi sa dund bi maam Abdou manee yàlla may ko mu am làmminam mën a taxaw wax défendre na ba ñëpp mën a am jàmm joo xam ne mos ñun yaakaar ni kenn mën nañu koo may ndax baatu shiddati boobu alaaj Malik jàmbatoon ci kanamam mu dégg ko yàlla may ko nag mu màgg ba mën ko def islaax boobu moo tax ñu bari dañuy jaawale ni bëgg ni ki koy fi remplacer nii daan def moom da bokkuñu kenn ku nekk la yàlla may kenn ku nekk sa doole fa ko yàlla def maam Abdou yàlla defoon na dooleem fu mu fekk kalima bu ñuy wax shidda lu tar mën na faa def islaax ba njëriñal luy jëriñ ñëpp feeñe fa te kenn du tooñ sa morom loolu yàlla mayoon na ko mais dafa am loo xamante ni am solo la muy kenn ku ne fi nga bokk famille bi nga bokk wala boog dëkk bi nga nekk war nga fa fexe ba liggéey loo xam ne yaa ko moom waaye war nga liggéey loo xam ne ñëpp ko bokk nga xam ne tey booy dund dañ naan diwde bu fi jóge woon nu ñuy def xanaa dañuy torox diwde bu fi jógee nu ñuy def dañ jaaxle loolu kenn ku ne war nga ko liggéey kon boo nekk maam Abdou fexe woon na ba bi muy dund ñey doon naan waa kii bu fi jógee kan moo ko remplacé est-ce que mën na am ku toog place kon nit ku ne war jàng nañu maam Abdou Dabakh radiyallahu taala anhu liggéey na fi loolu moo tax mun ko fa man yanquzuni in lam yakun anta ya Abdul Aziz Dabakh mais bu dul yow kan moom ma mën a taxaw li ma yaakaar si yow bu ma ko yaakaar si yow si kan laa ko yaakaare kenn ku ne war nga bàyyi xel loolu baax a baax bis topp mooy kalimatu rida alaaj maay tudd na ko si biir waxam muy ngërëm nag xamewuñ ko ak sant mën nga def lu rafet ñu sant la mais gërëm nag moom dafa diis gërëm mën na mujj ci nekk mujj dund doomu aadama maam Abdou dund na loo xam ni bi muy génn àdduna ñun gërëm nañ ko jàpp nañ suñ borom gërëm na ko ndax àggoon na foofu kenn ku ne war nga liggéey loo xam ni sa awaqib say mujjantal ngërëm lay doon ndax gërëm mu nit mënul judd rek commencé def lu baax rek nga gërëm ko teel na mën ko sant nag may ko encourage mu dem mais gërëm moom mooy mujjee ñëw ndax gërëm bu la ko yàlla xasee def rek radiyallahu anhu wa radu anhu dalika liman xashiya rabba kooku mooy am kalimatu ridwaan kon ridwaan dañuy gis ni si mujjug dund lay am te maam Abdou ñëpp suñu xel daloon na ni mujjug dundam gis nañ kalimatu rida yóbbaale na ko avant muy dem waaw bis topp mooy xusnul xasan fi'lu xasan ñu tey si boobu jox imam fi'lu xasan mooy jëf ju rafet ñëpp ko man mais jëfin wa la ñuy rawantee jëf ju rafet ñëpp ko man waaye jëf ko te yàlla tax boobu itam lu jafe la te yëpp góor gi yàlla dimbaloo na ko ba nga xam ne mën na def muamalaatu xasana jëfin boo xam ne wala mu nekk ahsan comme ni Seydi Hadji Maalik tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam si ismu tafdil xaasa af'ala tafdil kon af'ala tafdil ahsanal fi'al Seydi maam Abdou Dabakh radiyallahu ta'ala anhu yàlla mayoon na ko ba mu taxawee côté boobu waaw moo tax xam naa loolu la ñuy tënk ni si kàddoom jox imam après ñu àggale incha allah ñëwaat si jërëjëf yow Oustaz macha allah fa tabarakallahu ci ni nga faram fàccee dunu Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu
ak woy yooyu ko Cheikhul Hajj Malik doon woyal ci yaa uddati bi fii shiddati in lam takun anta faman yunqiduni min arriba yaa saaxibal fi alal xasan ndeysaan xam nga ñun nag bu ñuy woyal suñuy doom naan aayoo neen ne aayoo neen ne xam nga ñëpp du ñu yem waay ñu yem mukk waaw ni ñu ko aayoowee lañ aayoowul kenn waaw kon nag ñi ngi sant yàlla bu baax bi ñu yàlla baaxee ñuy waxtaane ku yàlla gërëm moom ko junj léegi parce que ridallahi yombul Sëriñ Abdou nee na jaamu yàlla bu jaamu yàlla ba làq ngërëmam nee na loolu laal ci moom tax ci ngërëm loolooy sababu nit ñi di ànd ak nitu yàlla yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah wa kunu maa sadiqina ragal leen yàlla góorgóorlu leen ci mbaax mais nag ànd leen ak gaa ñu dëgguña parce que ànd gi ngay ànd ak moom ci la sag defaru di nekk moo tax ma Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu li ko ñëpp di bàkkee mooy lan boroom xol bu leer ba boroom xolu jamaa ba boroom 40 ans zéro faute ki nga xam ne ñëpp ko bëgg moom la ñu mës a gis koo xam ne bokkuñu ak moom diine mu sopp ko bu tuddee ko doomam ma Abdou di dund ñëpp bëgg ko ngir mbaaxam ak def lu baax chrétien am doom tuddee ko Abdoul Aziz Mendy te tuubul waaye ma Abdou neex na ko ak mission bi muy dox ci àddina ak ni xolam rafete ak ni nga ko waxee ni mu yéenee ñëpp jàmm comme na yonent daan taxawee naan ummati ummati mais ma Abdou loolu la taxawee woon ci Sénégal ummati la daan wax moo njëkk a génn ne boo nekkee ci gaal ga na ma diig nga yorëb ëmb bul ñaan mucc ak sa ëmb ñaanal gaal ga mucc waaw su gaal gi muccee nga mucc sa ëmb mucc léegi loolu xewi na nafsi moo fi nekk comme ni nga ko waxee léegi sax bopp sa bopp ku ci ne yaa ngi fexe noo demee nit ñi sax yoon newul ci kenn aleykum anfusakum laa yadurrukum man dalla idaa tadaytum ku nekk yaa ngi fexe noo muccee mais yoonu kenn newul ci kenn xam nga ma Abdou toog na ne yàlla su dee safara kenn mënu caa ñàkk dem maa ngi lay ñaan nga gonfale sama jëmm ji ba mu fees ñëpp mucc ma lakk yéene boobu de man aw ma nit nag mën naa wax ne yàlla nañu mucc ñun ñëpp waaye bu dee ñëpp mënuñoo mucc man naa des te ñëpp raw yéen boobu la kenn musta dégg ku dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo lay wan ne xol ba moo rafet ma Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu daanañ ko woye itam shaybat alhamdi mooy borom bejaaw bu rafet ba ku rafetoon la ku neexoon baat la ku safoon xorom la ku bëri woon xam-xam la ku amoon yërmande la toog na di jàpp Pam Maxtaar nee na ma Abdou toog na di jàpp gis xorondoom mu for xorondoom bi ne ko xorondoom bii ñële la doon ànd ak doom daf leen a réer ŋàbb ko ba foofu mu tegalaat leen ko ñu dem moo daan ñaan bay ñaanal vélo toog di ñaanal nit ñi di ñaanal garab yi mais niveau boobu ci yàlla ñun amuñu ko fii ku fi baax ba baax booy ñaan say mbokk ngay ñaanal ak say waajur yeneen nit ñi sax sa yoon newu ci ma Abdou da daan ñaanal ñëpp ba yàgg muy ñaanal oto yi na oto yi mucc di ñaanal garab bi na garab bi mucc tam meññ di ñaanal sax ñiy dawal vélo di ñaanal sànqali ñi kooku dafa xamoon lan mooy alxalqu kulluhum iyaalullah xam responsabilité am ci dëkk bi defar ay jikkoom nag nekk nit ku woyof parce que ba mu yëree ba xam ne du xam-xamay tax a yegg ci yàlla du ab juddu mooy tax a yegg ci yàlla jaamu yàlla yu bare sax taxul nga yegg ci yàlla xol bu defaru mooy tax nga yegg ci yàlla mu xënta woo defar xolam sama benn kilifa gu baax nee na ma keroog bi Sëriñ Babacar Si génne àddina ñu teg ab diir Maam Mansour génn ñu ne Abdou sës amul sax ñeen fukki at bi muy toog ci xilaafa gi moo tax kan mooy xale nañu bàyyi baatu xale nee na am góor gu baax gu ñëw déy ko xam nga Thierno Seydou Nourou moom dafa sañoon moom ma Abdou nekk na xalifa de mu di ko yóbbu këram bu jógee na wol leen ma Abdou mu ñëw di ko dawloo ay service te mooy xalifa bi parce que moom seen baay la seen sëriñ la ndax maamam Cheikh Oumar mooy sëriñu Seydil Hadj Malick moo tax si ak taal doo xam sax kuy sa sëriñu morom ku ci nekk nee nga sa morom yaay sama sëriñ mais ma Abdou ñëw maa ngi doon wax ci wàllu bi mu demee ba war a defar xolam xam na ne liy yëggale nit ci yàlla du loolu kese Thierno Seydou ne ko nee nañ da yaa doon Seydil Hadji Malick
mën nga doon alalam de mën nga doon yéreem yi de mën nga doon moomeelam de waaye yàllaam ga dañ koy ñaq mu ne keroog la gëj a nelaw takk ndiggam lu mu xam luy mayee cër ci yàlla góor gi def na ko wàccee na boppam suufeel na boppam nekk na dallu jaamu yàlla yépp du xeeb mbindeef maam Abdou ca hôpital ya muy seeti ñi malaat maam Abdou ca dëj ya muy dem di fekkee njàngum kaamil ya maam Abdou ca ubbi jumaa ya maam Abdou ca armeel ya mu ànd ak nit ñi di suul maam Abdou ca mbalaanu wasifa ya maam Abdou ca mbalaanu xadratul jumaa ya alaaji bu saaxu nee na mës naa dendeeg moom ci programme yu bëri yi ñuy dem rek fu ñu dem mu ñëw fu ñu dem mu ñëw ma déy ko ndànk ne ko góor gi fa inna li nafsika xaqun ne ko sa bakkan bi am na cër ci yow c'est-à-dire noppalul tuuti nee na mu ne ma ak yow fu mu dem mu fekk fa moom fu mu nekk góor gi ne fa mu ne góor gi noppalul góor gi ne ko yow nag Sëriñ Abdou nee na def nañ délégation sëñ Mansour ñun ñëpp ñu d'accord ne góor gi nañ ko noppal am na kudd dootu lakk ñu ne ko góor gi noppalul mu ne ndax mën ngeen maa garantil yi wi ma war a am ci yàlla su ma toogee ndax mën ngeen ma ko garantil ñu ne ko déet mënuñu ne kon baleen waaw kon moom yàlla la doon wut ba fii nu toog di wax Sénégal crise bu mën a am ñu ne cey bu fi maa Abdou nekkoon Abdou Diouf ci boppam xam naa moom laay daanelee ngeen baal ma jox oustaz Abdou Diouf moo bind benn livre def benn seede ci ma Abdou man seede bi dafa rëy ci man Abdou Diouf mu ne man xam naa ne alaaji Abdou nitu yàlla pire la ñu déglu kiy wax bu doon doom la wala taalibe mën nga wax ni kii dafa fanatique mu ne man jiite naa Sénégal ay vers 81 jàpp 82 nekk ci jafe-jafe yu rëy a rëy ci réew mi ba pare bekkoor ñëw mu ne mais li ma jaaxal mooy bépp tolof-tolof bu mu dugg su ma demee ci góor gi buñ ci waxee mu wax ma ni may def su ma ko defee rek solution am mu nee na moom loolu da ko doon jaaxal mu ne dafa dem ba bu nekkee ci jafe-jafe même bu ko woowee téléphone sax wala mu waxtaan ak moom même su tuddul problème ba nee na bu fay jógee problème ba faj mu ne ci laa xam ni kii nitu yàlla la nee na benn bekkoor bu metti am taw amul jur gi di dee nit ñi amuñu lu ñu lekk ndox amul ñax amul toog nii xool jur gi di dee bekkoor bu metti nee na ma woo góor gi wax ko ne ko mu ñaan mu ne mën naa ñaan de mais ci charte Abdou Diouf mooy nettali nee na mu ne bu ngeen mënee tëj baar yeeg bistro yeeg place su caaxaanukaay yeeg feccukaay yeeg yëpp tëj leen ko ma ñaan yàlla nee na ma ne ko d'accord Abdou Diouf def arrêté ñu tëj baar yëpp Abdou Diouf nee na jour boobu nuage amul ci asamaan si lenn luy firndeel ne nawet am na amul ci asamaan si dafa weex tal dara lëndamul nee na góor gi ne nañ ko indil rajo bi ñu indil ko rajo bi mu yéen xëy di jàng alquran di ñaan di jàng di ñaan yendoo ko ci rajo bi ba ngoon nee na ab diir bu néew rek ñu gis mu commencé xiin mbooleem territoire u Sénégal tout nee na fépp a taw fépp ndox mu yéem ñépp ci àddina mu ne ci laa xam ne góor gi nitu yàlla pire la ma ne lii bu ko doom waxoon mën nañ na bàyyam la bu ko taalibe waxoon ñu ne xëy na sëriñam lay tagg waaye ki ko doon wax benn politicien la woon bu am ay jafe-jafe ci àddinaam am nitu yàlla bu ko ciy sauvé te yàlla dong tax parce que mënoon na cee wut Abdou Diouf nee na ma wut xaalis bu bari nag nee na ñu indil ko ñëw di ko gërëm ne ko góor gi gis nañu keroog mu ne ko man mënuma aw ma xaw ma Abdou yàlla la lépp yàllaa ko dogal jox ko xaalis mu ne ko xaj na ci réew mi demal jox ko néew ji doole yi xam nga loolu yombul de moo tax moom àddina mënu koo fàtte koo koy Mawlana Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh nitu yàlla pire la ku ko wax doo juum macha allah dëgg yàlla kon oustaz ñu bàyyi la nga continuer waat jërëjëf imam macha allah yi nga indi am na solo xam naa foofu nga daanele fi dañuy yëkkati waat si maam Abdou si wax ni mu dëdd woon àdduna mag ñi nettali lañ wax ni maam Abdou joxoon nañ ko benn oto bi dem ba yàgg mu paan ñuy defaraat affaire bi dëgër ñu ñëw ni ko il faut ñu changer moteur bi mun leen nu muy demee ñu ngi ko 300,000 ngay joxe mun leen 300,000 ci weñ te jaami yàlla yi nekk fi man xalaatuma ko tolluwaayam la woon ci diggante ak borom 300,000 francs waaw mu ne du ko def ci oto ci weñ nit ñi di xiif ñi di xiif ñun ñuy jënd oto 500 millions
ndeysaan gis nga loolu xam nga ni moo tax jikkoom ay jàngale la yoo xam ni ñun jooyuñu yonent bi ndax moom waaye jooyuñu saxaaba yi jooyuñu Ahmada Tijaani Mawlaana ndax si Alaaji Abdal ndax jëflante bu rafetam beneen bis toppam mooy masuliya dafa xamoon lan mooy responsabilité Sëriñ Mbay Abdou moom moo ñu nettali ñuy dégg mu ni nekk na si jàkka ji julleeg moom ba pare génn nee na góor gi wasifa pare te loolu am solo ndax ñun dañuy tëb yooyu ñun dañuy teel a màggaale ak daraja rek ëppale suñ bopp ay wasifa ak ay xadaraak ay julli mbooloog waaw commencé tëju jëme fu kenn xamul da fekk nag nitu yàlla mën nga bañ a jëfe noonu bi mu génnee dem kër ga nee na kanam xaw a changé mu xam ni deretam naqare na mu topp di ko laaj ba mujj mu tontu ko mu ni ko nu ma tudd mu ni ko sëñ Abdou Aziz da baax mu ko ban tur moom a dab mu nga xam se ne la Tijaan mu ko loolu moo tax amatuma jàmm parce que grand gu deewoon Tiwaawoon sax ma la yokkaat suñu borom kooku xamoon na la mooy responsabilité kon ku xam loolu li sëñ Cheikh naan ku xam li ci taalibe benn ëpp na la wax mën a nga yamale boole taalibe bari te jamono jii ñun dañoo topp xëcc yooyu comme ba tey góor gi ay jàngaleem mën nañ ci def jeexantal yu bari si jamono yiñ toll beneen bu ci topp mooy li yonent bi tere woon ñaar yu doy waar muy bi si jiitu mooy xeebaate xeeb nit gis nga xeeb nit bari na lu ñu koy def mais am na beneen façon ñu koy defee boo xam ne seetlu wuñ ko maam Abdou maam Ousmane daf si nettali lu am solo def na benn voyage benn tukki boo xam ni dem benn jàkk ci gàttal histoire bi mu demee imam bi gestu daj ci moom ni ko jiiteel ñu war ko li xamal bi ñu li xamal avant muy kàbbar mu arriéraat jiiteel imam bi mu paree ñu laaj ko lan moo tax nga def loolu muy ndax bëggul woon nee na jamono bii bëgg a jiite yëg na ci boppam ni may commencé di xalaat comme que mooy xalifa général de Tidiane yan aaya la war a tari nan la war a rukkoo nan la war a sujjóote moo tax mu ni kon yàlla amatu fa moo tax ma arrière kon ñun ñaata ñoo sànq sànni suñ cër si yàlla si ñàkk a xam yu mel na te beneen bëgg ko woon defatim ndax loolu dañ koy boo demee ci fiq sax borom fuqahaa yi tax ñu koy tere mooy mën nga ñëw imam Babacar am OFT gu toll ne jox la nga jiite mais nga jiite jàng façon tajwid boo xam ni moom daanu ko defee noonu sax waa jàkka ji ñëpp seen xel ne si ñu ne kii de moo mën suñu imam wala kii de suñu sañoon moo ñu jiite léegi kon xeebel commencé na am ci ki nga xam ne moo nekkoon sa imam ratib la taxaw julli yëpp fàtte nga ko ndax loolu xew moo tax yooyu ay fëtlu yoo xam ne ñu ngi koy jëflante si nitu diine yeeg nitu aada yi te seetlu wuñ ko te góor gi rek la na problème yi avant mu fi jigee radiallahu taala anhu xam naa fi ñu koy tëjee ci wàllu taqwallahi ragal yàlla tolloo na foo xam ne ñun li ñu xam mooy dañuy def bàkkaar ci nim ñu neexee mën nañoo wàññi ko tub ko mën nañ cee dëgg suñu tànk mais fi nga xam ne góor gi nit yàlla dëgg la woon te ko sori woon na suñu borom subhanahu wa taala yëmul ci ma fen ñëw jéggalu yëmul ci ma sàcc alal jàmm delloo ko jéggalu mais da doon toll foo xam ne day jéggalu yàlla ci xelam li muy daw sax di rëcc di ko xalaat tolluwaay la woon loolu moo lay yóbbu si martaba ba nga àgg si martabatu xiyaar day dem ba sa digganteeg borom yu bari mën a tijjeeku ba duutoo sañ a def yenn yi ndax ku sañatu la xalaat yenn yi te xalaat kenn du ko gis am nga droit xalaat loo xam ne yow amoo ci bàkkaar dafa goo ko islam pour mu àtteel day fekk jëf ji am wala wax ji am mais àtteegu la ci loolu sax mais nga ragal ci sa borom ba ëppale sa bopp xalaat loolu góor gi demoon na ba daan wax rabbi ixfir li mimma jaara fikri yi loolu daan faral di ko wax lu bëree bëri lépp loo xam man Abdul Aziz man rëcc na ma sama xel rek ma xalaat ko te dëppawul ak islam wala rafetul rek yàlla na ma ko yàlla baal kooku dal na xel si ni kon la magam ja waxoon ni mësul fàttali ko fu mu mooy yàlla doon na ko xam naa loolu la ñu waxoon ñu tënkaat ko ci incha allah